أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di ndorkeel ci weeru tedd wi di weeru koor, di ñaan yàlla suñu borom mu nangul ñu, waaye di ñaanal it jullit yëpp jàmm, rawatina suñ mbokki jullit ya nga xam ne ñu nga ca réewum Iran. mbokk yi, ku xool li xew diggante samedi ba tey jii nii ak lu ko jiitu sax ci xeeti tahdidaat, ay xuppe yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci réewum Amérique ànd kook Israël jëmee ko ci réewum Iran, da nga xam ne ak tooñ gu rëy la goo xam ne dañ ko jëmale ci ñoom. même bu nekkoon ñaari yéefar sax buñ jotee, ka tooñ yow jullit bi waroo ànd ak moom, waaye kañ tooñ boo mënee naqarlu nga naqarlu ko, ndax loolu munkar la. te yonent bi daa waxoon ne ku gis ci yéen munkar, su ko mënee dindi na ko dindi, su ko mënta dindi ak loxoom naka naqarlu ak xolom. rawatina réew moo xam ne réewum jullit lañ, ñoom dañoo seere ne amul benn buur bu dul yàlla, dañoo seere ne yonent yàlla Muhammad yàllaa ko yónni. julli nii ñuy jullee muy tisbaar gi di ñeent rakka, timis gi di ñetti rakka, suba gi di ñaar rakka, niñ koy defee ñun ñoom it noonu lañ koy defee. niñ gëmee asaka ak aj bu ñuy julli di jublu ca Kaaba ga, ñoom it noonu lañ koy defee. kon suñu diggante ak ñoom du ixtilaafu diin, maanaam wuute wuñ ci ay diine. du ci ak gën Iran daane am diine yi boppam, ku dul ñoom ne ci jeneen diine. yaakaar naa am na benn wax ju am solo joo xam ne kuy topp publication yi nga xam ne docteur Ahmed Raysouni nga xam ne moo jiite woon mbootaay gi lëkkale borom xam-xam yi ci àddina bi, wax na ci lu am solo. nee na suñu diggante ak ñoom du ixtilaafu diin, waaye ixtilaaful madahib la. te wax dëgg yàlla it ku topp ci at yu mujj yi yëpp da nga gis ne lu officiel loo xam ne dañ koy def mu jëm ci ŋàññi ab saxaaba, loo xam ne lu officiel lay doon, amatut ci ñoom. nooy tere nañ ko ci seeni sart yëpp ak seeni loi. bu ma waxee ne tere nañ ko ci yëpp, mën naa tudd réewum Iran, loolu dañ ko fa interdit mu nekk lu officiel. kon bu xew-xew bii amee tey, réewum Amérique song goo xam ne ak tooñeel la, tooñeel goo xam ne ñun jullit yi waxuñu loolu de, waaye ñi nga xam ne ay gor lañ ci am liberté seen bopp ci àddina bi, ñoom taxaw nañ ni Amérique dafa tooñ Iran, Israël dafa tooñ Iran. loolu Siin wax na ko, kasaalika Poutine wax na ko ca Russie ak yeneen réew yu bare bare. yàlla def nag ñoom ñuy ay gor di ay bañkat, yàgg ci mbañeel, yàgg ci bañ, yàgg ci njàmbaar. ndax ak njàmbaar mooy ñu dagg seeni alaqaat diplomatie lu jege 40 ans yoo xam ne adduna bi jëflante bu yamamaay lañ jëflante ak yow, rawatina waa occidentaux yi. maanaam daal alaqa bu fekkee sax am na, alaqa mahduda la, maanaam relation bu ñu limité lay doon. nga concentré wu ci sa réew, ci sa langue, sa doomi réew ñuy jàng ci sa langue. mboolem say boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoom ngay former, nga di leen former ci sa biir réew. ingénieurs yi di génn ci yow. mboolem lu ñuy liggéey moo xam ci ay ngànnaay la wala ci ay jumtukaay la, nga di ko defee sa biir réew, di dund sa diine, di atte bi lislaam. tooñoo kenn. bépp jullit boo xam ne dafa ne ci jafe-jafe, kenn jàppalewu ko, ñu seetaan ko, nga taxaw jàppale ko. loolu nga tàmbale ko ca Palestine, tàmbale ko ci ña ñuy noggatu ca Lubnaan, tàmbale ko ca ñu néew doole ñu nekk ca Yaman,
jàppale googu nga leen di jàppale nag muy lu néew loolu nga xam ne yaa ngi leen koy jàppale addina bi yëpp nar leen seetaan leen loola ñu ŋàññ la ci mere la ci complot la ci ñëpp addina bi yëpp rawatina pays arab yi ak xukaamul arab ak muluuki arab yi ñëw sukk topp ci ginnaaw Amérique yow nga bañ ne loolu doo ko def muy réewum Iran muy réew mu am taarix réew moo xam ne waxuma la ay siècle waaye ay junni at maa xabla lislaam ci lañ nekkoon ci mbañ ba ni lislaam ñëwee ñu dugg ci lislaam fonk yonent bi fonk alul bayt rasul ñu bari ci ñoom it di ay surafa yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci Seydina Ali Seydatuna Fatima di seen maam loolu lépp am ci tënk rek nga ne ci mintaqa boo xam ne nii ci àddina bi réew mu bari mbooloo la ñoo fa dëkk nga ne ci mintaqa boo xam ne li la wër lépp bëgguñu la ca mbañeel googu ñu la bañ du lu ñor comme ni nga xamee ne niñ la songe teguñu ko ci loo xam ne ni lu farata la tey ku laajoon ne song gi Amérique song Iran lum doon duñ mën a wax dara loo xam ne lu ñor la dara loo xam ne nii xel mu sell nangu na ko kon lii bu amee tey ngay gis ay déclaration yoo xam ne ci ay réew yoo xam ne nii 100% ay musulman ñoo fa nekk ñuy ŋàññi seen bokkum jullit di dal ci kawam di bàyyi ci seeni suuf ay espace yoo xam ne dañ koy jox noonu lislaam yi ñu yëkkati ay bomb di ko jëmale ci jullit yooyu di bàyyi seeni jaww noonu lislaam yi di fa jaar ci ñoom doo ko may dara loolu wax dëgg yàlla lu metti la ci xol loolu mbokk yi ku jàng xadis ba nga xam ne Nu'man ibnu Bashir moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit yi way gëm ñi ci seenu jàppaloo ak seenu ñeewante ak ni ñu war a yërëmantee dañoo war a mel ne jënn jëmm joo xam ne lu dal jëmm jooju ñëpp dañ koy maase yëgandoo ko masalul mu'minina fi tawaadihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadi isastaka minu aduwun tadaa lahu sairul jasadi ila axiril xadis loolu kuy dund loolu wax dëgg yàlla xew-xew bii da nga bàyyi lépp loo xam ne ay xilaafaat siyaasiye la wala lépp loo xam ne ni ay gëm-gëmi mazahib la wala gëm-gëmi politique la wala gëm-gëmi xeet la teg ko fële ci teg ci gëm-gëmi lislaam jiital ko waaye it kuy dund it la borom bi waxoon ci alxuraan yaa ayyuhal lasina amanu yéen gaa ñi nga xam ne da ngeen a gëm bu leen jël mukk ñi nga xam ne ay yahud lañ laa tattaxidul yahuda wa nasaara awliya baaduhum awliyaau baadin bu kenn jël ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci diine yahud wala ñu bokk ci diine nasaraan ngeen jëf ko ay kilifa ñu féete leen seen kanam di leen digal ak a tere di jaar seen kaw te loolu moo am tey ña yàlla njëkk a tudd ca aaya ba ne bu leen jël def leen njiit muy yahudi tey yahud yooyu tey ñoo am ci ay base yi militaire yoo xam ne nii lu ëpp juróom-ñaari réew yoo xam ne dañoo wër Iran fu ci nekk ñu am fa base militaire mbokk yi suñ borom day wàcc na yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wàcc na ndax la ko yàlla waxoon wax na ko borom bi teeloon na ñoo xamal nañu xeet wi nga xam ne ñooy xeetu yahud ñooy xeet wi nga xam ne ñoo gën a bañ lislaam ñooy xeet wi nga xam ne luñ leen wan ci jàppaloo ci mbirum ànd na ngeen xam ne ci seen xol yi ak mbañeel ñoo ci nekk ci bañuk lislaam bañ nañ lislaam bañ nañ cosaanu lislaam nanguwuñ dara lislaam la tajidanna asadan naasi adawatan lillasina amanu al yahuda wallasina ashraku loolu suñ borom wax na ko kon tey buñ toogee ba ñu song Iran song gu metti muy jàmbaar dëgg nag song goo xam ne nii defu déclaration fenn ne ñëw leen jàppale ma sàkkut ci kenn mu jàppale ko moom moo ko jëlal boppam fullaal boppam xeex bi waaye it biñ ko songee mboolem réew yi nga xam ne américains yi dañoo am base
ca réew yooya mu sànni fa ay missile ca bâche yooyu noonu sànni goo xam ne dal na dal goo xam ne ña fa dëkk xam nañ ko ñuñ ko sànni it xam nañ ne sànni lañ leen ko loolu mbokk yi ak njàmbaarte la tey jàppoon nañ ne xew-xew bii di am muy Ayatollah Khamenei muy nitug lislaam di nit ku dëgër nit koo xam ne nii ku am taarix la nit ku amee jaar-jaar la nit la koo xam ne jaar-jaaram lépp njàmbaarte la nit la koo xam ne biñ koy faat kenn faatewu ko ci kaw lalam kenn faatewu ko ci fu mu làqatoon waaye ci biir biroom ak liggéeykatam ñu nekkoon ci liggéey boo xam ne dañ doon défendre seen bopp seen diine seenu xeet seen deret fale leen dogal ba fekk ñu faatu fa nekk ay shuhada yonent bi nee na képp ku ñu rey te ngay défendre sa alal wala sa diine wala sa der na nga xam ne shahid nga ca ñoom loolu lépp a daje ci ñoom seen défendre googu ñu doon def bu loolu amee ñu sànni ay missile ci réewi arab yi sànni goo xam ne sànni wuñ ko ca marché ya de sànni wuñ ko ca jumaaya sànni wuñ ko it ca ndajewukaay waaye fa base militaire yi nekk fa lañ ko sànni tey ku xool carte xarita géographie fi Iran féete bu bëggee sànni Israël faaw dana jaar ci jaww yi Ordon soog a dugg Israël faaw dana jaar ci jaww yi pays arab yi nga xam ne mooy golfe bi ñu wër ko moo xam muy imaratul arabiya al mutahida moo xam muy Koweït moo xam muy Qatar moo xam muy Saoudia moo xam muy Ordon ba ci Iraq ak Lubnaan yii yëpp bala muy àgg ca Israël dana jaar ci seeni jaww te missile yi mu sànni yëpp dafa visé ci qaida américain yi nga xam ne ñoo nekk foofu kon kay kii mooy gor kii moo silwiise ne muy xeex kii mooy jàmbaar te Tel Aviv gi nga xam ne nee nañ mooy réew mi ëpp sécurité ci àddina bi nga téye ko ay fan yoo xam ne nii tëj nañ seeni école tëj seeni université hôpital yi ñu génne malade dugal leen ci maladie yi ci taxtal ard ministre yi sax léegi daje bu mat defatuñ ko léegi dañ koy def en bond ñëpp di la seetaan yemuñu ca di sànni ay kàddu yu ñaaw nga téye xeex bi di ko contrôler wax dëgg yàlla jàmbaar dëgg ngi nii ñii nag lum gàtt li war ab jullit ci ñoom mooy mu ànd ak ñoom ci xol ca di leen ñaanal ci jàppale leen waaye ñaaw na lool ab jullit taxaw ne ñii ay majuus lañ déedéet du ñuy majuus mooy koy jaamu sawara ñi jaamuñ sawara di seen taarix xañ na maa xabla lislaam ay majuus lañ woon waaye majuus amatu fa ay jullit lañ dëgg la am nañu ñoom ixtilaaf ci ixtilaafu madahib la loolu bu xew-xew bi amee dañoo war a teg lépp ci suuf ànd ak ñoom ba situation bi génn ba situation bi jàll waaye boo xoolee song gi leen song ci biir weeru koor liñ ci jublu mooy bokk na ci liñ ci jublu mooy ñoom bu ñu raddoo te xam nañ ne seen radd waxoon nañ ne buñ leen dalee seen kaw ci camp yi nga xam ne dafa ne ci xalij bi yi nga xam ne américain dañ ko fay am foofu la ñuy sànni missile ngir buñ fa sànnee missile ci jamono weeru koor jii nii ñu boole àdduna bi jullit yi ak Iran ne xool leen jullit yi ñu woore ba heure bii nii ñu ne ci weeru koor ñuy sànni missile seeni réew kon mbokk yi ku xool xew-xew bii nga gis ab kuréel boo xam ne nii dañoo taxaw temm ci maandu ci te ñoom lu mas a xew ci àdduna bi nga di leen gis ñuy njëkkantoo di génnee fatawa di wax naan jullit seen taxawaay nii ñoom ñëpp ñu ne ñëpp seen gémmiñ kenn nangut a wax ña ca gën a caay-caay sax mooy ña nga xam ne ñoo cay wax ju ñaaw ña ca des ña nga noppi maandu ca lu xewoon ci àdduna bi wala mu xew ci réew yi suuf yi wala ci réew sàngam ak sàngam wala benn suuf yi def ko wala nangam ak nangam ñuy génn seeni fatawa di gaaw di takfiir di wax diw jullit la ak diw biddaa la ak diw nangam la ca lii nii ñoom ñëpp ñu ne ñëpp seeni gémmiñ kenn nangu cee wax lii ñaaw na ca noppi googu tegul ci diine wax ju ñaaw jooju ñuy wax tegul ci diine jullit nañ delloo si waat seen xel te xam ne seeni mbokk jullit la ñuy dal seen kaw jullit yi nañ delloo seen xel
te génne masaalix yi nga xam ne mooy masaalix yi adduna yii nii ñu di ko teg ci kanam te buñ koy teg duñ xool sax kiñ koy seqal jullit la wala du jullit dëgg la laa yanhaakumullahu anil lazina lam yuqaatilukum fi diin ñu am ak ñoom ay masaalix waaye ñi nga xam ne nag dañuy xeex ci diine ñooñu waruñoo am ak ñoom ay masaalix wala ay alliés yu ñu def ak ñoom